Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e compagnie deuxième session garde-fou demi tour droit classe 2015. Macky kii moom encore nga ko jàpp oh Macky Nam. xaaral nga xiif léegi bopp ngay waxee président da nga war a wax bés bu wax jotee danaa wax. xanaa kon da ngay xaar ba ndogu Sonko Macky ragal na koor de moom ci boppam ñemewul. xaw ma ana góor ak ragal koor góor da ngay ñeme li ngay def. wax jooju amul solo. ay waxu dof yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee. te kii ñàkk na jom trop. Macky bokk maa tuloog dem naan ndox duma ko def duma ko def. koor rek nag fan yi yombul de donc mbir mi yombewul niñ ko foogee. ci billahi wallahi taala yi. Sonko nee na doo woor booy wax ne fan lay def. yow kii du sa morom de doomu xaj. kon yaa ngi woor looloo am laa la wax. doo mbaxal ba cëg man nekk ma ci ñàkk fayda yooyu. mais baa koor gi saxul yu xul ma xool xam ndax koor gi jàpp la waaw doy naa de Sonko mi tax nee na mi ngi woor ko waxul dëgg. mais Sonko tey am ko ndogu de ñun suñu yoon newu ci. président yaa ngi mer de nit nag mën nga mer. xanaa koor dafa métti sa côté trop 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 trop. Nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. répète Nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. encore Nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. merci merci. ah merci. ferme-moi. on a fait son fermement. c'est tous. merci et à la prochaine n'oubliez pas de vous abonner